alhamdulilah jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke yaa ngi si jàmm. ñoo ngi sant yàlla bu baax bi ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah xadara bi yëpp. di leen sant bu baax alhamdulilah Mbacke macha allah. alhamdulilah Mbacke amiin amiin Mbacke amiin amiin Mbacke kay Seydou Mbacke Mbacke yaa ngi si jàmm Alla Thioro Demba Ka alhamdulilah yaa ngi si jàmm alhamdulilah alhamdulilah sëñ Modou Ndaw sëñ Modou Ndaw jërëjëf am na mbégte lool sant yàlla jëm Serigne Touba moo ko moom Serigne moo ko moom Serigne Touba waaye ñu ngi sant bu baax taxawaay yu mat na lépp alhamdulilah alhamdulilah ñu ngi jéem rek ñu ngi lay déggee bu baax alhamdulilah alhamdulilah Mbacke ñu ngi jéem rek Mbacke baarakallah macha allah baarakallah sant naa ko gërëm naa ko wallaahi am na ci man yitte lool yàgg na lool wax na ma ko yàgg na lool ñu ngi seer alhamdulilah na wallaahi tabaaraka loolu neex na ma lu ko sant ci moom buy mu koy ñaanal bu baax nag loolu rek doy na gën ko sàmm gën ko alhamdulilah ko dolli gën ko barkeel loolu ñaan la alhamdulilah Mbacke Ceerno Demba ande an walla tan ɗo rafa mo woɗɗani mi yiɗa haalde arab walla pulaar ni Ceerno juurimo Ceerno nee na mu ngi lay sëñ bi mu ngi lay gërëm di la sant di la nuyu jinnomi haalde olof kono olof mo woɗɗani nee na wolof bi dafa manqué dëgër waaye li mu xam ci wàllu li mu baax rek la mi juurimomo ziyara timmu nee na mu ngi lay ziar bu baax ziar bu mag mi juurimomo fodde makko ak fi la yàlla teg mu ngi lay ziar toll noonu mi juurimomo fodde ɓe o lomtiɓe ak ñi nga wutu ñëpp mu ngi teg ziar bi da ko teg ci sa mi abdoulaye kadi ziyara Fouta nee na indial na ziar fu mu jóge bokki Fouta ziyara galle o ziar kër gi yëpp ziyara almuɓe ɓe ziar taalibe yëpp ziyara jamaka ziar jumaa yeeg jàkka yeeg yëpp fof fewde e makko lépp teg sa loxo fode weltanima ñëpp a kontaan ci yow weltare saabi Allah bànneex ci teg ci ndax suñu borom e weltare barke mawɗo men khalifa men gardiɗo men Siri Ahmad Bamba rahmatullah alayhi nee na kontaante boo xam ne lépp ci sëñ bu mag bi e fodde koɓe gande ceerno koɓe janggi e makko koɓe jii e defte makko e koɓe jii e ma an hoore ak li ñuy jàng ci sëñ bi li ñu gis ci sëñ bi li ñu gëstu ci sëñ bi lépp nag ci sa taxawaay mu wane na ko e kadi ɓe jii koɓe jiino e Siri Ahmad Bamba rahmatullahi alayhi khadimu rasulullah koɓe jii ɗum e ma kadi an nee na li ñu gisoon ci sëñ bi yëpp li mu fàgg woon ak li mu defoon ci adduna bi yëpp ku la gis rek gis kontaan na ci yow kontaan na ci yow kontaan na ci yow. min tan jinnomi lii rek la bëggoon ñëw jàkkaarloo min noon Allah hokkemo jinnomi nee na yàlla may na ko li mu bëggoon. ɗaata ɗo e galle ñu ñëw ci kër gi. mi yiima jàkkaarloo ak yow. mi salmodira e ma su nuyonte ak yow. min gofimi nee na loolu rek day dox si. loolu rek day dox si. sama sedd buy bii ko wér ci yéen fee. li ma ko wax rek man daal biir ñëw nañu gis bu baax di ko wér di ko gisee bu ko gis lii di ko wallahi ko bon wallahi Mbacke alhamdulillah Mbacke ma ngi ñaan rek yàlla li nga xam ne mooy def ci nit yi jeexal dara yàlla yokk ko amiin amiin Mbacke biir ak bi amiin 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 Mbacke amiin Mbacke min de demi ñaago yàlla ɓoyno moy l'islam moom it mu ngi ñaan yàlla na yàlla teg ci kanamu l'islam bi nga jiitu ko moƴƴu l'islam o baax nga ci l'islam bi baax nga ci diine ji ko moƴƴu diine o baax nga ci diine ji ko moƴƴu tariqa o dëgëral nga tariqa bi ko moƴƴu e khilafa he ba dëgëral nga xilaafa bi Allah je ko seeɗa wona mantudemo nee na dina luy sa yàlla seede na ko wona mbeɗa mantamo nee na jeyul ko noon woori am lu mu xamal boppam la lu mu yëgal boppam la jërëjëf day naka loolu yokk soññi la bu rëy ci ñun ko xam ne duñ dara bokk day bokk bàyyi
teskuye makko e diine haaɗani ɗo e Touba tan haaɗani e ɗo tan yeehi ha Fouta yeehi ha nokku fof yeehi ha kala moƴƴo ɗo woni e Fouta képp koo xam ne ku baax nga Sénégal rek kooku am bàyyi na la xel te it bàyyi nga ko xel kala jannginowo no amen ni kala gonɗo e alɓe no amen ni ene andi yidde makko e teskuye makko ni képp kuy jàngale képp koo xam ne yor nga daara di jàngale rek bàyyi na la xel miɗen jetta mon feewi ñu ngi lay gërëm di la sant min noon mi yi teddungal makko laabi nee na gis na say teraanga du benn du ñaar du ñett du ñeent ɓuri heen weldemi ɓuri heen teddemi fof ko teddugal defte o ittata o tottani nee na rek fi ko ci gën a neex yëpp di baax na yëpp rafet na yëpp neex na mais téere yi nga koy yónnee kooku daanaka kooku moom amul am na ci kontaan boo xam ne mun la ko sax wax mi yi teddugal mo kadi e ramadan o karrami ramadan o teddugal mo kadi mi yi surtout koor yëpp nag koor gee ci raw bi passé li ko yónnee lépp teraanga yi daanaka Fuuta yëpp xëj nañ ci loolu danañ feeñal yéene ɗo fof ko yidde l'islam yidde almuɓe yidde moƴƴuɓe te loolu lépp rek bëgg l'islam la bëgg diine bëgg yoon bi la yidde awde moƴƴe hakkude yimɓe bëgg def lu baax diggante nit diggante jullit yi diggante ñëpp nag ɗum wonde ɓe kadi mbimi mi wiyatama o jarama mi wiyatama haydara ko koyngalam wona ɗemgalam komin yaɓɓata koyngalam mi ara hami yiyam huccidema ko wiya o jarama moo tax bi yoon nag mu ne woon ci yóbbante du ko doy yónnee du ko doy moom li koy doy rek mooy dëgg tànkam ñëw jàkkaarloo ak yow ne la jërëjëf nini ɓe ne jona arɓe toon ɓe ne jona kono min ɓen fof hakke teddugal muɗum yonani mi yontami komi ara mi jooɗo yeeso makko mbiyam o nee na ñu ngi yónni mot nañu ko jëfe nañ ko waxe nañ ko mais bi yoon moom dana woon loolu lépp baax na wante moom mooy ñëw gërëm la jàkkaarloo ak yow sant la ne ko li mu wax lépp moom doolay naa ko foof aw ànduma hay minam oɗo tan ne yonno somi neni wonde yona kono noon ɗum fof e ngolɗo ko min tan arata nee na rakkam bi sëñ Abo rek doyoon na sëkk loolu neexnama lu yoon yéene ju rëy ci ñun jëfe na ko itam yàgg na man sama doomu ndey la mais seen diggante bi moo ma gën a neex jërëjëf torop te moo ma gën a neex wallahi Cheikh Ibra yow ku réer yaa